laay jël ñoom ñoo may pour ma dem reeri boo xam moo tax ma yor carte d'identité diabète bi gisoo ko. ça va. na nga def waaw moom laa koy expliqué xam nga dama jàpp. waa yéegal ci oto bi yéegal ci oto bi. moom laa ko mooy kon léegi dañoo may ma reeri boo xam. waaw waaw fi laa génn fi laay libéré ay nen boo xam. waaw d'accord yéegal ci oto bi rek waaw voilà. voilà léegi man damaa jabet bu ma libéré fii nag amul reer te bu ma reer dama ko ñu ma léegi boo xam am na cere loolu tax ma génn carte d'identité jabet baa ngi jox naa jàllo benn bis jàppoon na ma fi ni ma yow comme que da ngaa jabet te nan la may nga reere boo xam laa préféré jëndi cere reer et li ñaa yi carte d'identité si yow léegi yow foo jóge fii lañ dëgg Kébémer comme lu mu maa leen di jox na ni Kébémer fan Kébémer fa lay Louga waaw Kébémer foofu laa dëkk waaw Kébémer nga jóge ñëw jënd si reer boppam fa laa dëkk la non fii laay libéré ay nen fii laa nekk si zone bi mais bu guddi jotee doo ma dem fee laaj reer waaw amul man leen man damaa jabet waaw léegi man ñu ne boo demee boo xal di fa am cere gisoo insuline léegi man mënu ma am cere pour ma dama jox carte d'identité sugar bi ñu ne ma boo xal de soriwul ma génn kii expliqué wu ma ne ko pourtant bi may dugg ci ngoon romb naa leen fii ba nuyu leen léegi boo xal pour ma jënd fa cere reer moo ma tax a génn fa laay fanaan ba suba te dëkk bi fu ma dugg ñu ne ma amuñu reer mujj na sax dañ may daw naan ko vraiment ma leen yéen dimbali ma lu ma lekk laa bëgg da ngay lii d'accord ñu may ma ni ma demal ba boo xal reer fa moo tax ma jox 40 jabet ñoom ko insuline yi moom ma génn meeru dara loolu dong la mel noonu léegi boo xam ne boo demee xuma Ndeye Ndiaye wax laajte mu jaale yow lan ngay transporter ay nen waaw wàccal waaw léegi tegal loolu nga wàcc maa ngi gëndeelu fii mais boo demee am na cere loolu moo tax a génn pour dem boo xal ma demee boo xal reer fa France ñu ma Ndeye Ndiaye boo demee tëjël beneen kii bi voilà loolu moo ma tax a génn li nga yow yëpp ay nen la waaw nen rek laa yow moom laay libéré fii mais dëkk bi foo dugg ñu ne amul cere mu fondé wóor na yàlla fii dinaa def loolu mu ñu ma léegi boo demee waaw boo demee boo xam boo laajtee Ndeye Ndiaye dañ la jaay cere man faa reer loolu moo tax a génn nii boo xam nii nuyu naa leen sax ci ngoon bi may dugg waaw d'accord tëjal oto bi tax a génn tëjal yàlla jégalu na ndax ab reer doo nga jërul woon lii wax dëgg yàlla moom mais tooñ naa ngeen jégal ma lii ma tax a génn ñàkk wér moo tax ma jox ko kàddu yow waa sëñ bi wuy ma yow transport de marchandise ngay def yow mën nga daw heure bu la neexee waaw mais dama xaw a tiit xam nga temps yi rek laa jël pétition yi mi ngi nii chaque jour waa léegi déglu ma damaa def erreur waaw déglu ma jarta tiit jarul ragal ñun suñu liggéey rek la ñuy def yow boo rombee di dem dañ lay arrêté xool lan ngay dox ak loo yeb moo tax ñu ne fii xam nga newuñu fii rek pour taxaw oto yi di romb ñu leen di xool sinon suñu liggéey kon dañ koy xoolaat voilà léegi nag waa déglu ma rek yaa ngi dégg kon buñ la arrêté buñ la contrôlé buñ amul lu ñu lay jàppee dañ lay bàyyi nga dem jëndi sa cere dégg nga waaw amul benn problème mais nag am na leneen lu ma la bëgg a dénk tamit del takk masque kii nag kaala ah très bien masque gant waaw léegi nag day koy takk masque bi dégg nga très bien waaw léegi nag masque bi aussi da ngay jéem wut masque tissu waaw nga xam ne da nga koy fóot digg parce que kii xam nga ne tilim na tilim goo xam ne ah mënoo ci continuer di ko sol nii boo mënee am masque tissu waaw d'accord waaw c'est bon garaawul jël sa bagage balaa mu réer boqol ngay fanaan waaw demal amin ñàkk wér la parce que liggéey bi ngeen nekk nii rafet na ñu ngeen di dimbali waaw bëgg suñu réew yeneen réew yi li ci nekk waaw demal nga yegg ak jàmm am léegi xoolal ay masque ngi nii gis nga day jërëjëf grand seen liggéey rafet na voilà da koy joxuma la wax pour nga teg ko ci ot da koy takk dama koy takk léegi kay très bien jërëjëf yàlla na leen
voilà.